acale anu ne premier demi-finale poids léger Ndiaye Amy Fayako arbitre zaaro leen waay Ndiaye Amy Fayako Nokia bu Kunkung Ndiaye Amy moo leen jox ginnaaw Nokia bu Kunkung ngeen jàkkaarloo noonu di leen bëgg di leen kontaane ndeysaan Nokia bu Kunkung Nokia Ndiaye Amy Nokia Ndiaye Amy Ndiaye Amy Nokia Ndiaye Amy Nokia Ndiaye Amy Nokia Nokia bu Kunkung Ndiaye Amy Nokia bu Kunkung ma fa Ndiaye Amy Nokia bu Kunkung ma fa Ndiaye Amy